waaw man la toujours seen xarit imam Ahmadou Mokhtar Kanté doon waxtaan ak yéen ci mbiru seede, mbiru taxawee néew, jullee ko, yóbbu ko ci bàmmeelam ci xabru ba, delloo ko boromam subhanahu wa taala, ak dem ca kër ga ak njaal beeg li ci aju. jot naa la wax ci bu ñu indee néew ci bërëb bañ koy jullee, di nga gis ne léeg-léeg moom ay wuute ñàkk déggoo yu am ca mbokk yi. kon imaam moo war a wax ak ñoom, teelloo leen ci seen sago ba ñu jox kàddu kenn ci ñoom, ba imaam bi xam ne kii mooy rek kàddu waa kër gi. ñu wax tamit ñan ñoo koy defal ay seede, bu ko defee mu nekk benn, ñaar ba ci ñett, doy na ñu seedeel ko lu rafet ni ko sharia jàngale. su ko defee seede yi tamit nekk lu tënku, ndax taxawaay bi bañ a yàgg, ndax am na ñoo xam ni la ñu seqante ak kooku ñuy waaj a jullee jaral na leen jóge fu sore sori ñëw fekkee, te fekk feebar nañu wala mag lañu wala yu ni mel. kon ñoom tam dañ leen war a bàyyi xel. waaye da ngay gis ay seede yoo xam ni xaabaabal daf ciy dugg ba day mujj doy waar. seede yooyu nag li ñu bëgg mooy nit ki def ko te yàlla tax, seede lu mu xam wala lu mu dégg wala lu mu jëflanteeg nit ki, wala lu mu gis nit ki bind ko wala jàngale ko wala yu ni mel. waaye nekk fa rek di nettali yoo xam ni yenn yi wóoru la, wala yenn yi da nga koo dégg wala fekke woo ko, loolu taxul ñuy wax seede ci sharia. waaye am na beneen tomb bu ci am solo, mooy seede bu ne dafa war a ànd ak xikma, sagesse, xereñ, nga xam jataay bi lu mu laaj. seede bi war na tënku, nga wax rek ay mbiram ya gën a rafet ci ay mbiram, ndax doo mën a wax lépp. moytu nag xaabaabal daf ci am solo. te it xam ne ci jàkka ja wala bërëbu fa ñuy jullee néew ba am na loo xam ne xaju fa, du bërëb ba. kon nga bàyyi ba ñu dellu kër ga, bu amee yeneen yu ñuy mottali ci ay waxtaan ñu mottali ko foofu. kon loolu tam lu jara bàyyi xel la. dina ñëw ci beneen vidéo indi yeneen tomb.